jërëjëf PDG danga laal de danga wax sànq ni haine maa ngi fàttaliku keroog bi Thierno Ndir yónnee ni waaw lan moo indi colère bi maanaam mer bi ndax haine boo ko seetee mooy mbañeel dafa am lu mu am mooy mer bu nekk ci doomu aadama ndax doomu aadama dañu seetlu ni léegi famille yi lay doore dem ci société bi di def fa étape ca quartier ba ca société ba fépp foo làmb rek yaa ngi fay fekk nooneel te moo ne nooneel luy lor doomu aadama la d'abord ndax ku ëmb noonu ku ëmb haine soxor parce que day ànd boo seetee bu ñuy wax haine mooy mbañeel dafa ànd ak soxor soxor ak lal nit wolof dafa yàgg wax nag dañuy bañ weex na waaye deret ko muur daf cee bari ci suñu société bi dafa yàqu ndax wàlli bañe dafa dem ba léegi dañ koy wàllante effectivement dangay jote ak Madi ma ñëw dugg ci maa lay gën a maa ciy gën a soxor sax Madi mi nga joteel léegi dangay gis koo xam ni danga koy wokk tuuti nit ñëw xuril la ko nga xuri ko nit ñëw daggal la ko mais soxna nga dagg mu ñëw rey ko mooy lu ko indi nag lan moo koy indi waaw jalousie la mooy soxor jalousie nag du am ak ñàkk déedéet man ni ma gisee haine bu metti bi lu ko ëmb mooy li ñuy wax ki nga xam ne dafa iñaan te iñaan dina ko def damay gis rek tey ñu ni Madi dafa baax dinaa def tout pour prouver ni Madi baaxul maa ma teg ca kàddu yoo xam ni ku nekk dina maa de kon de man niruwoo woon loolu maa ngi koy utal ay noonu soxor dina dem ba bu ñu nee diw li yëm bii rafet na de nga daal di am lenn loo ca def haine la yow nit ki bëggoo ko gis ak bët dafa am na ñoo xam ne tey boo gisee tey rey yi na ma yàlla baal bari violence yi bari c'est parce que nooneel bi dafa bari ci xol yi diine bi nag mi sànq danga wax waxu diine yaakaar naa ni diine bi suñu diine dañu war a revoir doore ko ci man ak ci ñu bari ndax soo amul diine amuloo foi amul gëm-gëm nangu ndogal suñu boroom ci soxor kese ngay nekk ak ci haine bu dul jeex moo dina haine bi nag dañu dem ba wàll ko ci xale yi mu tas kër yi tas koñ yi yéeg ba ci au sommet partout c'est la haine ay clan ay soxorante ay bañante mu indi lan violence bii ngay gis yëpp li ko lal violence verbale lay doon xam nga ni ngeen doon waxtaan ni ngi doon waxtaanee taayee lan mooy violence conjugale violence boobu du ci rek biir couple la ne mu ngi ci entre ñi nga xam ne dañoo nekk benn place di liggéey di nga gis koo xam ni danga am promotion rek mu ne lu tax tey nga am ko moo tax pour man iñaan daf cee lalu ak ñàkk yéenante boo jàmm ak li nga xam ne moom nga yéene sa bopp yéene woo ko kee ak ki nga xam ne tey sa nawle bu tolloo ci tolfa yow bëgg nga nee nga gisagul dara tax day door pourquoi yaakaar nga ni yow moom li mu am da ko mérité massa dañ na bu yàgg ba nit ko bu amoon problème da ngay gis ko ñëw ni ko massa de yàlla dina la ko teggil bu soobee yàlla mais léegi yéene nit li koy dal mu metti sax dafa bare. kon daal humanisme moo dañ dafa dañ ci société bi dafa wàññi ko bokk ndax am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi conserver seen baax. waaw léegi nag loolu moo tax ma ni bañeel daal loo xam ni man maa ngi koy yaakaar ci bu ñu koy dindi ci ñi nga xam ni yàlla dafa màccal seen xam-xam ci diine ñu dellu siwaat ndax Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh Malick la mu daan wax nañu tàppe xol yi lu mu xam la ñàkk a tàppe xol yi moo tax lii am bu yàgg ba solidarité boo gisee mu daj mbañeel la am nit ki boo amaan problème sax balaa muy noppalu di nga gis ku ñëw taxaw problème boobu faj ko ba mu taxaw léegi nag ci sutura kenn du yëg waaye léegi nag mën nga ko sax dimbali génn naa dafa daan jaay nangam ak nangam rek gisa
maa fa dem defal ko nangam ak nangam xam nga kooku yéene woo ko sax li nga koy defal kon ñu ngi ñaan daal muy man muy keneen nañu dindi nooneel ci xol nooneel baaxul safara la day lakk xol day lakk tam ngëm ndax sa foi mënul la dëgër mukk nga ngay tàbb yéene nit yi lu bon ba pare mën a continuer di am foi déedéet sa diine dëgër déedéet dafay oyof torop kon nag nañuy ñaan yàlla daal mbañeel ñu sore ko lool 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 yàlla génne ñu ci koo xam ne yaa ngi ciy taxaw lu toll ni tarfate ani rek yàlla génne la ci wasalaam si la kan haine ak colère tey jii suñuy waxante te yàlla rek tax lu law a law la tey ci société bi dafa law lool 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 réseaux sociaux yi rek baromètre la pour nga xam ne haine bi dafa law pour nga gis ci ku ci waxal sa morom lu rafet walla waxal ci sa morom loo xam ne ku ko dégg ne est-ce que bareetu ci li gën a bari mooy wax ju ñaaw ak wax ju safaanoo loolu moo gën a bari mais gis nga lii tey bu amee ci société gis nga société su jaxasoo comme suñu société bi tey ni mu jaxasoowee nii mën naa jur lu nekk dafay am benn boroom xam-xam bu mag boo xam ne dama ko naw lool ci biir Sénégal universitaire la ñu koy wax Abdoulaye Sokhna Diop dafa bind mu ne réew bu dee ñi nga xam ne ñoo jiitu muy élite politique bi di élite religieuse bi di élite coutumière bi bu dee ñooñu seen doxalin dafa safaanoo ñuy doxalin boo xam ne àndul ak njub àndul ak jëf ju rafet mu ne yooyu day wàcc ci société bi day law ci société bi mën fi jur lu nekk nga tey ji nga jël kër yi xale bi très tôt mi ngi dund ay frustration mi ngi dund xeetu naqar ci biir kër gi papaam ak yaayam diggante bi li yàlla xam doy na yaay ji bu papaam génnee li muy dugal ci nopp xale yi safaan kese la yaa ngi dégg toujours sa yaay mi ngi wax ci nit ñi wax ju bon mais yooyu nga koy nàmp di ko màgge mais boo yàggee rek moom ngay tuur ci biir société bi on ne donne que ce que l'on a liñ la jàngal li nga nàmp rek moom ngay xam te kër yi c'est la violence permanente wax ju ñaaw yuuxante saagante xastante xale bi di ko dund di ko màgge mais kooku bu génnee loolu rek lay mën a reproduire yemu ci xale yi 24 heures sur 24 ñi ngi ci internet bi ñan ngay seetaan saaga la ñuy def wax ju bon la ñuy def te ñooñu ñoo ëpp dama bañ a tudd seen tur mais ñooñu ñoo ëpp vue da ngay gis ku ci am 100 000 vues saaga xaste mais xale bi màggee loolu dund loolu mais day yaakaar ne lii rek moo baax boo nekk kër yi waxtaan amatul papa waxtaanal ak doom yaay waxtaanal ak doom waxtaan ak moom di def mbaax di ko won tey ji nga jël sa xaalis ne ko nu mu tëddi jëlal lii nga dem jox ko papa diw nga ànd ak moom di def mbaax xale bi di ko gis di ko nàmp yooyu yëpp amatul ci kër yi mais yii yëpp nag tey jii bu dajaloo ci société mais mënul jur lu dul safaan ki nga doon wax góor gi Jibril Si la tudd waaw Jibril Si cité Icotaf 2 moo daan nodd ci jàkk ji Jibril Si mu ne nu mu tëddi bu ñu nee diw baax na mu ne mu toog lu yàgg ne gisul njariñu mbaax mu ne yàggu ci ñu ne diw saay-saay la mu ne mu toog lu yàgg ne gisul njariñu caay-caay mu ne yàggu ci boo yàgg rek da nga mës ne wooy wala nga ne alhamdulilahi rabbil alamin waaw macha allah laay wax dëgg yàlla Cheikh Ousmane Diop ñu ngi lay sant di la gërëm sa plateau tout macha allah wax ji day rafet te day yeete li nga wax nag ci Latif TV li nga xam ne mooy njort bi xam nañ nit wut taxu ko jóg
defar ak a tax a jóg defar jukko yi bu ñu bàyyee suñuy temps ak suñuy itte xam nañu dañuy ñëw defaru fii ndax waxtaan yi am na solo ñu ngi koy topp xam nañu waxtaan yoo xam ni day jëmale kanam ndax waxtaan mooy jëmale réew kanam waxtaanu diine waxtaanu sottante xalaat bii ñu tam ci Latif TV mooy tax réew jëm kanam ndax dëkk bi lëndëm na lool kon nag nañu ñaan yàlla ñi nga xam ne dañoo yor seen torche di taal pour nit ñi gis kon yal na yàlla yokk bu ngeen yëg ko di nuyu ñépp nag ku fi jaar di remercier sama frère spécial bi nga xam ni Mady la di koy ñaanal jàmm ak njabootam yépp di ñaanal ñi nga xam ne ñoo représenté Latif TV ci biti teg ko nag ci loxo Thierno Ndiir di ko ñaanal jàmm wasalaam. waaw kon comme ni ñu ko defee rek vraiment tey ji xol seddati na ndax réew du dem kanam mukk tànk doomu réew mi gëmuñu ne ñoom rek ñoo mën a yóbbu réew mi ci kanam du français mooy ñëw développer Sénégal du américain mooy ñëw développer Sénégal mais ay doomu Sénégal ñoo mën a taxaw joxante ay loxo yóbbu Sénégal ci nu mu tëddi sur les rampes de l'excellence te Cheikh Ousmane encore une fois je te félicite ndax lii nga taxawal nii lu rëy la ndax taxawal benn plateforme boo xam ne day nekk plateforme boo xam ne day yëkkati gis-gisu askan day yëkkati xam-xamu askan day yëkkati farlu askan loolu vraiment nu mu tëddi yaa ngi taxaw ci yoonu développement bu ñëpp tey jii taxawoon nii sénégalais bu nekk jéem a seet man lan laa war a mën a def ba réew mi dem kanam ndax John Fitzgerald Kennedy dafa wax benn wax bu am solo mu ne dites pas ce que l'Amérique peut faire pour vous mais dites ce que vous pouvez faire pour l'Amérique mu ne John Fitzgerald Kennedy mu ne bul xool yow li Amérique war a mën a defal li la Amérique war a mën a defal yow seetal li nga war a mën a defal Amérique yow Cheikh Ousmane yaa ngi taxaw ci tànk boobu yal na la yàlla gën a dëgëral chaîne bi ba def ko une chaîne de dimension mondiale jërëjëf. alhamdulillah.